أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره أستهديه وأؤمن به ولا أكفره وهو عادي من يكفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا ونعوذ بالله من كل شر وسوء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسول الله نبيا ورسولا عليه أفضل الصلاة وخير السلام kon mbokki jullit yi gannaaw sant nañu sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu julli ci yonentam bu tedd bi li nga xam ne mooy buntu njub di buntu texe di buntu diine di buntu bëgg yàlla di buntu xam yàlla muy dellu si leen daawoon def rek mooy fàttalente jullit dafa fu mu toll di fàttaliku di fàttali boppam di rëccu di takkuwaat ngir jëm ci li koy jëriñ ëllëg baax na ne di fàttalente itam fu ñu daje ndax jataay seen jataay bokk ci jataay yi nga xam ne du doon jataayu perte ëllëg borom du ko rëccu mukk ndax jullit fu mu toll dafa war di fóot di duy da ngay fóot bala ngaa duy fóot jeex fóot xole ci jiitu moo ci gën a war moo ci ëpp njëriñ itam xol bu fóotu ba set suñu borom daf koy duy ak leeru texe leeru bëgg yàlla leeru xam yàlla wax nañ ko daanaka fu nu waxtaane rek dund gu mel ne dundug baahima moo yées ci jullit dundug baahima mooy lan yi ngay aajowoo ci sa mbiri àdduna rek ngay ittewoo soo xiifee sa xel du dem ci lu dul lekk soo maree naan soo gëmmantoo nelaw soo feebaree faju mala yi itam noonu lañ koy defee rek danoo wute bind rek waaye ñoom it loolu mooy seen ittee ku ko def nag bu ëllëgee ñoom ñu gën la demin tax ñoom suñu borom toggu leen jëf santu leen dara digalu leen terewu leen loolu jig na leen doomu aadama nag loolu jigu ko doomu aadama li ko jig mooy ni ma ko waxee rek fu mu toll di fàttali ko ëllëg am nag itte gannaaw bu ngëm dëgëree kon li gën a njëkk a war doomu aadama mooy wéral ngëmam ngëm dañu wax ne garab la dañ koy suuxat mu toll ngëm doomu gëléem la bu tuuti dañ koy dundal di ko toppatoo ba mu rëy kon ngëm ku bàyyi sa ngëm wàcc ko rek topp sa àdduna day gën a tuuti di gën a tuuti ba du la tee jaar ci jaarwaay yu bon ya gannaaw am nga dara ci ngëm nag doo fa sax fokk nga génn safaan ba dem àjjana waaye nag na sa ngëm gën a néewee doole rek lay gën a tëlee fekk musiba ak dàq safara faral na nuy waxtaane ne ngëm dana àgg ci xolu doomu aadama safara wa ca àllaaxira daf koy ragal day ragal jëmm ji ndax ngëm gi ci xolam ndax suñu borom dafa am kattan ba dara ñemewu ko dara mënu koo résister ki gëm dëgg ba ngëmam àgg ci yennati daraja yi buy jéggi siraat safara wi day tiit naan ko yow borom gëm gu rëy gi sa leeri xar kanam yi mu ngi fay sama safara wi gaawal nga jàll am ci borom ngëm yi ñoo xam ne bu leen safara gisee tiit ba fay ni ko Cheikh Abou Yazid Bistami wax fàttalente bi muy wax rek dañuy fàttali lu ci nekk waxtaan leen ko ay yoon ndax mawdu bu fekkee ne daanaka benn rek lay doon ci jamono bu nekk te mooy tazkira
dañuy wax di ko waxaat ngir di ko beesal rek ci xol yi. tey jii nag waxtaan wi ni mu daan toll du ko toll ndax jamono ji moo xat mayuñu ko kon dañuy mosle tuuti rek war nañ fi jóg am yeneen jotaay fàttali nag wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin jullit xolam mooy ras maalam maanaam mooy capitalam te fàttali ak fàttaliku rek mooy raxas xol moo koy feesal ni ma ko waxee woon léegi te loolu itte am itte lool moo ciy gànnaayu nit ki fàttali nag di fardu kifaaya mooy lan farata joo xam ne teguwul ci loos benn nit rek waaye ci loos mboolem jullit ñi la tegu bu amee ñu jóg jëf ko mu wàcc ñëpp bu kenn jógul def ko nag mu war jullit ñëpp buñ ko deful bu kenn deful ñu jullit ñëpp am bàkkaar kon fàttalente suñu boroom moo ko santaane dafa ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun li yatafaqqahu fi ddiini wa liyunziru qawmahum idhaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruun kuréel jullit bu ci nekk na am ñu ca jógee dem jàngi diine buñ jàngee diine ba xam ko seen warugar matagul nañu ñëw xamle ko suñ jàngee te jàngale wuñ ko waare wuñu leeraluñu xuppe wuñu wàcc nañu warugar woo xam ne ëllëg daañu leen ko laaj jëmmit bu fekkee ne yaakaare nañ ko xam dara ci diine buñ ko laajee bu waxul la mu xam am na bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami lislaam yi bu yomal xiyaamee ñu dañ lay laxaabe laa bi safara wal jëma bi li jaarin min an naar bi li jaam min an naar kon loolu lu mat a wattandiku la inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnaasi fi lkitabi ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum allaa'inun suñu borom dafa tëgg foofu ñi nëbb xam-xam ñi nga xam ne ñi ngi nëbb li nga xam ne man suñu borom naan yàlla wàcce naa ko ci njub ak ci leeru xamle lislaam ak ci njub gannaaw bi ma ko wàccee ba leeral ko ci téere bi ci sababu sama yonent bi ma yónni ñooñu day suñu borom daf leen di rëbbeekat yépp di leen rëbb loolu moo waral aaya yooyu ak xadis boobu bu ñu nu woowee ci lu jëm ci xamle li diine du ñu am sañ-sañu bañ a ñëw fekk amuñu ngànt loolu it moo waral warunoo nëbb dara ci lu ñu xam dañ ko war a wax jullit ñi buñ leen ko waxee nag sunu warugar mat na nu wàcc buñ ko jëfee mu jëriñ leen buñ ko jëfee wulit loolu nag du ne man dong maa war a wax wala dama féete kaw kenn wala dama gën a xam kenn wala dama gën a mën kenn wala dama gën a sawar kenn sama wàllu bopp rek laa wax warugar la nag bu suñu borom tege ñi fi nekk ñëpp ñu ngi ci ku ci nekk yaa ngay fa nga féete yaa ngay def la nga mën ak la la war texe ëllëg nag mi nga ay ci xol bu set bu fees ak ngëm yàlla li ma waxe woon ne ni ñuy yare diine ba mu rëy rek ba àgg ci fi ma ko tuddee woon léegi lépp luy safaanam nag mooy kiiraay mooy lan mooy lu dox diggante nit ki ak leeru yàlla ngëmam day mel ne sondeel boobu ngelaw li di upp muy gën a néew doole ba mujj dootu leeral mën naa dem ba fay la qadarallah wala sama borom bi tabaraka wa taala fa wàcc alquran wàcc ay tegtal alquran di kéemaan gu mel ne jant bi ak suuf si ak weer wi xam ne suñu borom dong lay aw meloom wàcce ko muy lu mën a waare dinu xamalit nanuy waaroo ci lépp lu mu bind alquran dinu ko jàngal di wax ak borom xel yi di wax ak borom xol yi borom xel yi daf leen di woo ci settantal toog ci sa béréb fàttaliku li nga tooñ fàttaliku li ngay ci sa dund nga xam ne perte nga ko fàttaliku li ci sa kanam nga xam ne danga war a farlu jëriñu ci ndax xamuloo kañ lay yem lu ñuy waxtaane kon nag suñu borom jàlla jalaaluhu wa azza kamaalu
dafa indi téere bu ñuy jubal wàcce ay nit yu ñuy jubal ñu di yonent yi teg ci ñi ñëw ci seen gannaaw di ñu xamal li yonent yi indi woon al ulama warasatul anbiya binde doomu aadama noo xam ne daanaka nu mu bëgg a mel rek mën na ne mel ndax dafa tàggat yaramu doomu aadama nooyal ko tàggat xolam nooyal ko ba nga xam ne lépp loo jëm te mënuloo ko charte moo des boo ko jaaree na nga ko war a jaaree rek da nga ko mën waxuma la xol mi gën a nooy yaram waaye yaram ci boppam nu ko nit ki bëgg a def rek gis nanu ñi nga xam ne dañuy tàggat seen yaram ci wet gu nekk di ci def ay kéemaan yoo xam ne da ngay dem ba defe ne ak njabar la ci xeetu tàggatin wu nekk xol nag moo raw yaram ndax yaram am na yax te yax mënuloo koo lem mënuloo koo taxañ xol nag nangu na lu nekk mu ngi aju ci ni ko nit ki tàggate waaye nag yiy dox diggante xol ak leeru yàlla ñëpp di njabootu seytaane yii di gànnaayam ñoo jafeel sunu liggéey ñoo bëgg a dox sunu diggante ak njub di ñoom seen bopp ñu di ay kiiraay di sàkkit ay kiiraay li ma wax ne doomu aadama bi nu mu bëgg a mel feek noo am a ngi dem ak a dikk ni mu bëgg a mel rek bu fanam guddee mën na koo mel waaye mi ngi aju ci itte ju mat ji ak not gi ngay noté sa bànneex kàttanu wóolute gi nga am ngay dem waxtu wu nekk fooy jëriñoo di tànn ñi ngay àndal ñi nga xam ne dañ lay jëriñ di toog jataay yoo xam ne boo fay jóg doo fa wàññi ko waaye da nga fay jëriñoo di fàttaliku di toog di fàttaliku suñu borom ñaax nañu ci ba tey yonent bi yee nañu ci ba tey alquran inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna li qawmin yazkuruna li qawmin yaqiluna yooyu yëpp borom xel yi lay waxal wane ne indi naa lu doy sëkk ci kaw suuf ngir ngeen mel na ma bëgg ngeen mel ko ni nga xam ne moo leen di jëriñ ëllëg doomu adama li muy njëkk a xeexal balay àgg ci xeex ak seytaane mooy bànnee xam aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka sa bakkan mooy noon bi gën a màgg ci sa ay noon lim ci gën a màgge gën cee naqaree xeexal mooy lim lay buux di la ci jëmee lépp lu neex la sa bànneex lay doon du la digal mukk lu naqari te di la jëriñ doomu aadama bi bakkanam ci la tàyyeel nekk ci la bëgg nelaw nekk ci la bëgg ñam nekk ci la bëgg taar nekk ci la bëgg alal nekk ci la kañaan nekk ci la yéene lu ñàkk yéene lu rafet nekk ci la fexe yu bon nekk lu bon lépp ci xol la nekk nit kee koy yaatal mu dugg sanc bu fa yàggee sax dootu na neex a dindi inna makarim alfata bi xasabi makarihi nafsi wa qadri nasabi teraangay doomu aadama ëllëg mu ngi aju ci naqari bakkanam fii ci àdduna ak ay coonoom yu mu teg boppam ngir texe ëllëg wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu suñu borom ne nu jëf leen yàlla akub yonentam de daañu jëf li ngeen jëf daañu ko gis te daañu leen fay ëllëg doomu aadama bi xam ne nag yuhaasabu al-mar'u ala al-qitmiri ma al-fatili wa ala an-naqiri daañu xisaab nit ki dana taxaw ëllëg ci kanamu yàlla xaqi yàlla njëkk a génn xaqi waajur xaqi doomu aadama yëpp jullit ñi ak ñu dul jullit daañu xisaab nit ki ci qitmir ak fatil qitmir naqir ca doomu aadama jamono ja mu toll woon bi loolu di wàcc bu mu famee doomu tàndarma dindi ñam wi mu des saal bu wow bi ku ko amee nit te fayu la ko muy bor muy loo ko am bañ ko koo delloo muy loo ko nax jël ko muy loo ko forcé wala nga jaar ci ay loi ba jël ko te moomuloo ko bala ngay jéggi siraat da nga ko fay buñ tojee saal boobu buñ ko tojee lu weex li ci biir ak der su weex si ci diggante xar-xar bi tëdd ci yooyu nga xam ne moo gën a ñàkk solo nit ki daanaka du ko jëriñoo ko ameel nit ki ne boo rek gàttal ko ne lu toll ni bën bënu puso ko ameel nit doo jéggi siraat te fayuloo ko kon war a wattandiku bu nu wattandikoo suñu borom wattandiku suñu morom ameel xaq sa borom sax moo gën a ameel ko sa morom ndax suñu borom moom mën naa jéggale lu nekk doomu aadama nag bu keroogee bale dootu am ndax ku ne la nga am doyu la li ñuy dimbali gannaaw yi ma wax jataay yi
fu ñu toll di taqoog lu ñuy fóot lu ñuy fàttali lu ñuy xub ñu ñuy àndal bërëb yu ñuy toog li ñuy xalaat li ñuy waxtaane lépp di jëm ci lu ñu fóot nga xam ne ittee nu koy may nu dimbandikoo ci itam turu yàlla ndax turu yàlla gànnaay la koo xam ne seytaane ñemewu ko waaye nag waxtaan nañ ko ay yoon faral nañuy waxtaane ne seytaane mu ngi mel ne xaj bu xiif xol bi jikko yu bon yi ci nekk mu ngi mel ne yàpp wu nekk ci biir néeg bi xaj bu xiif bi gis na yàpp wi fekkee ne borom dàq na ko ba mu demit fii xam na ne yàpp ngi fi te xiif na day bàyyi bu borom demee mu ñëw dugg ci néeg bi seytaan noonu la mel ci xol bi ñamam bi muy dunde mooy jikko yu bon yi feeg jikko ju bon jaa ngi ci xol bi bu nit ki tuddee yàlla seytaane day randu ba fële mu taxaw boo noppee rek mu dugg ci waxtu woo xamee ne yooyu nekkul ci sa xol seytaane du fa gis lu mu soxla wala lu muy dunde day dem wuti feneen wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'ani as-sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin képp koo xam ne war nga gannaaw fàttaliku yàlla moo xam da nga dul jàng alquran da nga dul toog ci waxtaane yu baax da nga dul déglu waare da nga dul fàttalente doo toog du fàttaliku suñu boroom day bind seytaane su taqoog yow di la digal lu bon di la sawarlooy ci lu bon di la tàyyeel lu baax dugg ci sa cër yi tàyyeel loo ko dugg ci sa xol bi fàtteloo ko di la jañ ci li lay lor ba yawmal qiyaam nga gis nag lim la def hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni bu boobaa nag nga soog a rëccu xam lu bon li nga xam ne moom la seytaane def doomu aadama bi fokk mu ragal yàlla rek moo koy dimbali ndax te ragal yàlla dañ koy yar ni ma wax woon ne ngëm gi rek li tax a ragal yàlla mooy di xalaat bàmmeel di xalaat dee bis buñ la futtee ba nga set wecc laxas la ci juróom-ñaari mètre perkaal yóbbu la ba ca àll ba jegeetoo nit ñi dund doo gis sa ndey doo gis sa baay doo gis sa xarit doo gis sa menn mbokk ñu gas kan moo xam ne dafa xat buñ la ca dugalee doo mën a walbatiku buñ la ca waccoon bañ la suul sax boo dekkee doo mën a jóg ndax doo am foo jàppandikoo ñu suul ba mu fees ñu jal dem wacc la fa fàtte la sa jëf rek la fay wattu moom la fay wéttal sa jëf rek la fay wéttali fàttaliku dee dana tax a ragal yàlla te léegi xamuloo ëllëg la xamuloo gannaaw ëllëg xamuloo tey boo xëyee xamuloo da nga yenn wala déet bu jant sooy xamuloo da nga fanaan wala déet ragal yàlla nag mooy tate ji qal'a mooy forteresse bi lay wër ba seytaane du agsi lu bon du agsi ragal yàlla doomu aadama bi moo koy sàkku lim koy sàkkoo mooy farlu dogu ak takku ak am fitu dugg ci lu naqari ba kanam te du yokkat du dellu gannaaw du déglu ki koy xëcc delloo si ko ci bànneex yi ak caay-caay takku gu dëgër moo la koy may bu la yàlla dimbalee nga xam ne foo toll rek nekkuloo fooy yàqoo fooy defaroo ngay nekk bu jaral la jóg sol sa daal jëm fu sori ba li ko fàttali ko dee sa xol bi bis boo xëyee day gën a set bis boo xëyee di gën a bëgg lu baax da ngay dem ba def lu baax dootoo ko bàyyi ko moom doo boo koy def doo ko tey bu yàlla wootee rek nga wuyu day mel ne sañatoo koo bañ ni may wax woon ne doomu aadama suñu borom daf ko bind boo xam ne mel naa nu mu bëgg a mel mën na koo mel ni nga xamee ne ki tàmm benn fo ci fo yi day dem ba dootu ci moom boppam jaral na ko bañ a añ jaral na ko bañ reer jaral na ko tukki dem seetaani po moomu jaral na ko xuloo jaral na ko xeex sàkk ñu muy faral li ci des itam noonu la mel boo ca xuusee ba yàgg ci rek daf lay moom yow dootoo ko moom kon nit ki népp lu mu bëgg a mel rek na ko mellu bu ko mel-melloo rek bu yàggee mu mel ko ndax nit ki day xam li xam baax gi xam ne jar na ko mu sóob ci boppam waaye bu ko defee seytaane ak bakkan ñi ngi koy won jafe-jafe gi di ko naqaral ba mu naan lii kenn mënu ko waaye damay noppal man daal lii jafe na bàyyi fekkee nag yàlla yërëm nga la nga wéy rek bañ a seet
naqar bañ seet jafe-jafe ci tàmbali bi lay mettee waaye bu yàggee tuuti rek day neex sax lay yomb rek yomb koo xam ne yow da nga dëkk ci lu baax foo walbati ko lu baax ngay xalaat loo gis lu baax nga cay xalaat koo gis lu baax ngay xalaat ci moom looy def nga cay wut foo dem lu baax nga fay wut bu boobaa texe mat na texe mat sëkk suñu borom defal na la ko. ngëm ragal yàlla moo lay tax a jëf li ñu dig lépp ak muñ yëkkati sa alal joo liggéey mu leew la nga def ko ci yoonu yàlla boo koy def ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallaahu waasi'un aliim da nga bëgg a tabax jàkka da nga bëgg a dimbali ñiy jàng lislaam di jàng alxuraan di ay nit ñu tumuranke da nga bëgg a jox jëmm joo xam ne seenu nga ci moom ragal yàlla te ku ragal yàlla benn boo ko defal moo gën fukk moo gën téeméer moo gën junni loolu defal ko ragalul yàlla nga yëkkati sonal sa bopp ci koor bis boo xam ne du farata ci yow da ngay ngàtt googu xiif bi nga xiif ak mar bi nga mar te yàlla rek tax xam ne da nga xeex ak sa bakkan ba mën ko seytaane jóg na taxaw fas yéene ne du am te jëf jëpp jóg bëgg koo jëf seytaane wax da nga ko daaneel ñeenti jël waaye bu mujj bi ba wëttuwul mu daaneel la julli dafa jot nga xam ne waxtu jot na nga ne naa jóg jàpp seytaane la waxtu wi yaatu na mën nga àggale li nga doon def mën nga def nii mën nga def nii ah boo néewee foofu kattanu ngëm bu sa kattanu ngëm woyefee nga xaar tuuti ci toog ci lu ko jadu boo amee kattanu ngëm gu ko man ci wet googu ba daaneel ko nga jóg ne bërit boo jógee tàmbali julli mu dugal ci say cër tayeel dugal ci sa xol ay xalaat dugal ci sa bopp ay xalaati àdduna xalaat yi nga amoon problème yi nga amoon ñi nga diggaaleeloon loo bëggoon loo doon wut yépp xalaat yi yëpp dal di ñëwandoo ci sa bopp benn yoon nga di ko xalaat ba ne asalaamaaleykum doo am ca julli ga dara tax teewlu dañ koy jàng teewlu da nga ci jëkk a tàggat sa bopp bala ngay mën a teewlu si julli da ngay teewlu ci lu dul julli da ngay faral di toog di xalaat sa trayu bàmmeel di xalaat laajte bi la malaayika yu tar yu raglu yooyu nga xam ne malaayika yi seen yi des sax seen bopp dañ leen a ragal ñemewuñ leen nga di ko xalaat di xalaat na ngay ameew lay yi ëllëg di xalaat lëndamaayu bàmmeel ak diisaayu suuf si di xalaat rocc yu ruu sukuraat ak ni mu tiise di xalaat xaq yi di xalaat yooyu yëpp di xalaat li nga weesu li nga ci sàggan di xalaat li sa kanam xamuloo da nga tële xamuloo fu la dee di fekk te al mar'u yamutu ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma yamutu alayhi ala ma mata alayhi ngay xalaat yooyu yëpp da nga tàmm xalaat ba soo ko baree sa xel dootu mën a dem mukk ci mbiri adduna da ngay tiit yooyu rek la sa xel di dem seytaane ba dafa mel nañu nodd waaw kon nag day xanaa takkusaan si jot na léegi waxtaan yi ma ko waxoon rek yàlla dogal na du gudd doon na gudd lool waaye jamono ji mayewu ko waaye nu àggale rek mbirum julli mi fekkee ne foofu mën nga seytaane ba teewlu gaawantu woo boo sëlmalee mu ne la yow yaa fi gën yow li nga mën kenn mënu ko yow nitu yàlla dëgg nga yaa gën ñii nga daal di jàpp ne lenn nga te xamuloo yàlla nangu na julli gi wala déet waxtaan wi doon na gudd lool doon na amit njëriñ waaye nag yàlla dogal xanaa nii da ko suñu borom dogale bu jamono ji xat na ngeen jéggal nu kon nu ñaanante asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ba tey ma dellu ci tàmbalee di fàttaleeti rek ci ne waxtaan wi xataayu waxtu wi dana ko gàttal kon li ma doon wax lépp xëy na ñu ko séddalee juróomi cër wala juróom-ñett sax benn bi rek moo fi xaj waxtaane woon nañu ragal yàlla ci xas ba gëm ne yàlla mooy buur bi sàkk lépp te pepp suuf wu randu fa mu jóge woon suñu borom xam na ko bindoon na ko te suñu borom nekkul ci jamono ëllëg ak démb ak tey ñooyam képp ci moom lépp la tiimandoo kenn ku nekk mel na la gis na la ba nga juddoo ba dund li ngay dund ci àdduna ba jóge fi mu xam fi ngay jaari fépp mu yemale ko luy tey
te fekk ñëwagul seet na lu la waroon a dal am loo xam ne dana fekk yooyu mu xam danga ko def wala doo ko def xam la waroon a dale bu njëkk mu bind ko ci àlluwa yoo xam ne la mu ca bind dana ko far te xam na ko te daf ko fas yéene waxtu nga xamee ne nag la la waroon a dal doo def lenn lu ko mën a fanq muy lawhul mahfuz mu bind ko ci àlluwa ji nga xam ne lu mu ca bind dootu ko far mukk loolu tax ñaan di yokk fan di rafetal dee di fanq musiba mu jëm ci nit ni ko ñaan di defe sarax di ko defe wax nañ ne aarifoon yi wax nañ ne suñu borom dana yëkkati musiba jëmee ko ci réew ndax jëf yu ñu jëf wala melo yu ñu meloo benn xale rek bu dal jàng alquran ca bismillahi rahmaani rahim ja suñu borom walbati musiba moomu yóbbu ko feneen mu bañ a dal ñooñu kon suñu borom nigul ba xale bi dal mu soog a xam ne kat dafa leen a war a fegal musiba mi xamoon ne ko ba dara amagul ba xam ne mooy tax mu dindi musiba moomu nga xam ne bindoon na ko ci àlluwa ci juróom-ñaari àlluwa yi nga xam ne asamaan su nekk àlluwa nga ca xam ne lii mu ci bind kat dana am luy tax mu dañ xamoon na ko ba noppi bala nga xam ne bu ñëwee da amul dara lu koy fanq musiba moomu nga xam ne bu waree ñëw nag te amul dara lu mu sàkkoon lu koy fanq xamoon na ko bind ko ci lawhul mahfuz waaye suñ boroom ni ñenn ñi xalaate ne dafay bëgg a def lii ba noppi dara tax mënu koo def déedéet wala defatu ko déedéet xamoon na ko ba noppi soog a arrêté nag la nga xam ne ci lay mujj kon jàng alquran li ci nekk ci xéewal kenn mënu koo wax wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaalamu waxtu xalel ne bismillahi rahmaani rahim jàng fatiha ci daara ñu teg àlluwa ci poojam suñu borom bindal ko ak mucc ak dañ ci safara bindal ko ñaari waajuram bindal ko ki koy jàngal doomu aadama bi kon li muy dund lépp dafa war a nekk ci fexe lu koy muccal rek fexe lu koy xamal yàlla fexe lu koy jegeel yàlla fexe lu koy soril safara lu koy soril seytaane lu koy soril musiba kon xarit sax su koy tànn na wut xarit bu riir bu ñor bu laabiir bu am xel bu yeewu boo xam ne daf koy fàttali waxtu wu fàttee waxtu wu yokkatee mu sawarloo ko waxtu wu bëggee dugg ci lu dul noonu mu génne ko ca xarit boo xam ne du maslaha ak yow ci bàyyi la ci musiba wala muy wut lu la neex ko def daf lay wan say rafet di la nga di ci gën a góorgóorlu di la wan say ñaawteef nga di ko gën a bàyyi di ko wattandiko xarit boo xam ne ku ko defal lu ñaaw mu defal la lu rafet ku ko yéene lu bon mu yéene la lu baax ku ko xañ mu jox la ku ko dog wan ko gannaaw mu dikk jokkoog yow ko defee da nga ko roy te boo ko royee jub nit fu mu toll war na am kilifa war na am royukaay tax nit ki du jub mukk ba àgg ci ne ak jubam mat na mënatu la yokk feek nekkul xutbul xaws ñu dénk ko jamono ji siddiqoon yi sax ak aqtaab yeneen yi ak abdaal yi daañu juum def lu ñu warul woon a def bu ñu fa jógee réccu ko kon nit du mat mukk ba du juum du jàdd waaye lii matut doomu aadama mooy foo juumee rek dellu si walbatiku foo defee lu dul noonu nga tuub ko réccu ko fas yéene mu bañ la dalati mukk doomu aadama bi na xam lu ay waru garam nga xam ci tawxiid luy dëgëral ngëmam xam ci fiq lu muy wattandikoo ak lu muy na muy jaamoo yiñ ko digal yépp na mu koy defee xàmmee farata yi ak sunna yi xam na mu koy defee jullee li njëkk a war mu xam na muy jullee xam na muy taxawe na muy kàbbare ak la muy yéene na muy teewloo rëyaayu suñu borom bi ak fooraayam gi in lam takun taraahu innahu yaraak
suñu borom boo ko gisul it ni ko sallallahu alayhi wasallam waxee rek bañ ko laajee luy ihsaan rafetal mooy tasawuf xam-xam bi tasawuf di jàngale mooy rafetal sa jaamu yàlla rafetal sa digg ak sa borom rafetal sa digg ak bindee fi mu ne an ta'budallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak soo taxawee julli nga teewlu suñu borom ak réyaayam bi ak diisaayam bi ak fooraayam gi ak kattanam gi ak sañ-sañam bi mu ngi la tiim mel ne jaasi ji gën a diis gën a ñaw tiim sa bopp wëñ gu woyof téye ko la gën a lee ni nga xamee ne noonu la gën a lee nit ñi gën a lee ko bis yi guddi ajjuma bëccëgu àdduna guddi altine bëccëgu altine weeru koor laylatul qadr laylatu mawlidi nabi guddi gàmm tabek suñu borom gi di gën a sotti ko ne waame waaye ku mu fekk nga taatan sa ndab mu duy ko ku mu fekkul nga taatan sa ndab wala sa ndab salte du ca sotti dara sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahatin ala fata'arradu laha seen borom day dafa am ci bési jamono yi ay sotti yu muy sotti ay upp yu muy upp di sotti ak tabeem na ngeen fexe ba taatanu ko moo tax ñu ne xol bu set bi ci la yërmande yàlla di wàcc ci la leerug yàlla di wàcc faral nañ koy misaale ne bërëb bu ay mbooloo daje te xol ya yàlla nekku ca ñuy fo wala ñu ne ci luy tax a fàtte yàlla seytaane loolooy dundam seytaane day ñëw ànd ak kuréelam fees bërëb ba dugg ci xol yi walbati seen xol walbati seen xel jëme ko ci àdduna fàttaloo leen dee fàttaloo leen àllaaxira mu mel ne bërëb boo xam ne dañoo taal ay sondeel yu bari def fi muy ngëm yi nit ñi fi gëm léegi borom xol bu lëndëm bu dugg seytaane làqu ci ànd ak moom dugg si bu dugg see mu mel ne sondeel yooyu ngelaw li koy upp léeg-léeg muy bëgg a fay léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg yenn yi fay mooy ngëm yépp day wàññiku noonu leeru sondeel yi ni ko ngelaw li wàññee noonu la seytaane yi dugg ànd ak xol yu lëndëm yooyu noonu lay wàññee leeru ngëmuk ñooñu bu yàggee leeru ngëm ya dana néew doole ba seytaane gën a am doole dugal nit ñëpp jaaral leen ci yoonu texee di jaaral leen ci yoonu perte jaaral leen ci yoonu rëccu ëllëg gën leen a soril yàlla waxtu woo xamee ne nag borom ngëm yi daje nañu seen xel nekk ci yàlla rek ñuy waxtaane yàlla seytaane day bu jubee fo béréb ba day daw day tiit ragal bu ragalee du fa jege mukk du fa dugg si ni ma waxee woon rek ne seytaane mooy xaj bu xiif bi néeg bi mooy xol bi ni ma ko waxee woon rek seytaane day jóg di wëtti ni nag yi ak xar yeeg bëy yi di wuti lu ñu lekk ci àll bi noonu lay rëbbe xol yi di wut fu mu dugg def fa musiba dana fa nen dana fa tàgg nen fa toj fa dem yoonam wacc ko fa nit ki nekk ci musiba ba balay yooyoo mat ba naaw mu dellu si waat bañ ne ko ana ku la gën a sonal ci jaami yàlla yi mu ne ñett ñi ñaar ñi sonaluñ ma kenn ki rek moo ma sonal ñu ne ko kan mu ne ki dul mooy mukk mënuma fexe ba mu jàddloo ko ki dëkk ci mooy jaraluma jóg bu ma ko rombee rek kontaan dem xam ne la ma bëggoon ma nga ca waaye ki ma sonal dëgg mooy koy xam ne day jàdd ba noppi dal di tuub goo xam ne gu dëggu la ci moom du ma ko bàyyi ndax fas yéene yaakaar ni rek danaa ko mën a dugal safara moom itam du ma noppal ndax fu ma ko defee li may def rek mu tuub loola dañ du ma noppalu du ma ko bàyyi kooku mooy ki ma gën a sonal wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom dafa mel ne dafa yóbbu nit ñi ci béréb sori taxaw fële woo leen ba ñu dégg baatam yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar agsi ci moom mu samp ci ay pusa samp ci ay rabbu ay dëkk ay xali safara ne leen ñëw leen ku ñëw mu teral la ganale la ngan gu dul jeex mukk defal la li nga bëgg lépp ku yem ci yoon wi bukki yi ak till yi lekk la jaan yi màtt la noonu la dunduk àdduna gi mel nit ki day muñ tii si àdduna
muñ naqari àdduna muñ nattu te jullit moom lu naqari mënu koo dal jullit bi nga xam ne xolam defaru na dara mënu koo naqari ndax bu ko tiis dalee mu ne suñu borom de daf may nattu ngir seetal sama bàkkaar wala bu sama bàkkaar bariwul dafay yëkkati sama daraja wala dafa maa bëgg a teral ëllëg ndax suñu borom xaritam lay nattu bu la nit tooñee nga ne kii de boo demee dama def bàkkaar bu tax suñu borom xiir ko ci man may ko kàttanu mu mën ma tooñ naqaral ma ngir sama xol naqari ndax sama bàkkaar wàññiku waaye am naa lu ma naqari ndax nit ki bu ma ko mënula baal lim ma def dana alku wala mu am bàkkaar wala mu dem safara te bëgguma woon benn jullit dem safara ba ñu ne bu la jullit bi sàccee sax wala mu wax la lu la naqari na nga naqarlu bu ko ñaanal ñaan gu bon bu ko yéene lu bon ndax suñu borom moo la nattu alal jooju mu la joxoon moo ko nangu yoon wi mu koy nangoo nag dana la ci nattu bu fekkee ne da nga koo yëkkati def ko ci yoonu yàlla nattoo na la ko nattu bu sedd bu bari njëriñ nattu bi moo di sa alal jooju da nga koy ñàkk ndax asheytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i waxtu wa nga yëkkatee bëgg koo def ci yoonu yàlla seytaan dana la boo ko joxee ñàkk de da ngay perte de bala nga ko amati da ngay sonn de xaalis bi yombul de te boo ko joxee ñàkk xamuloo li nga am day jeex de boo toppee ñii da ngay ñàkk ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i di la tere itam ne la téyeel bul joxe nga jëm ci jëf ju baax itam muy julli muy koor muy lépp loo xam ne lii dana la jox tuyaaba ju bari seytaane day taxaw ci bunt ba di la tere waaye wallahu ya'idukum maghfiratan suñu borom taxaw naan laa boo ko defee ma defal la lii de boo ko defee danaa la bégal bis boo xam ne ci nga gën a bëggee mbég danaa la fegal naqar woo xam ne bis booba la naqar gën a bone ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan waaye wallahu wasi'un alim ñu ne la kon na nga tànn ñi ngay xaritool ku mel ne ki ma waxoon léegi sidna Ali ne fala tashab axal jahli fa iyyaka wa iyyahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu bul ànd ak mukk aji réeram nga ci la lay wàlla ni mu lay wane mbir yi du bokk ak na mu demee te daf la koy wane noo xam ne dana neex ci sa xol boo ko toppee rek perte nga fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu bari na aji réer joo xam ne alak na ku jub ku rafet xol ba mu dëkk ba nga xamee ne xaritoo naa ak moom ànd ak moom mu dugal ko ci leneen xarit bi lay dugal ci jëw di la bañ loo diw sàngam di la wan ayibi jaambur ji mooy xarit bi nga xam ne mooy noon bi gën a bon xarit bi nga xam ne moo lay dugal ci loo xam ne leer na la ne ngërëmal yàlla nekku ci yërmande yàlla nekku ci xarit bi lay tooñ loo bi lay xëcc jëme ci nga am noone ak benn jullit ndax soo ko mënee bul nëbbal ci sa xol benn jullit lu aay ndax dana xañe am na ci yenn ci leer yàlla yoo xam ne la rek mooy mbañam bañ jullit mooy mbañam ak yi nga xam ne tayeel mooy mbañam ak yi nga xam ne reggaay bu ëpp bu sax mooy mbañam boo bëggee xeeti leer yi bari da ngay wattandiku yooyu yépp te doomu aadama bi ni ma waxoon rek ne suñu borom bind na ko noo xam ne lu mu bëgg a mën ko ci tàggat boppam waaye nag na am njàmbaaru muñ ci tàmbali bi ndax soxla woo xam diine ak jëfe ko wattu neenal jamono bàyyi jamono mu paase ci sa dund te dund gi benn yoon nga koy am te guddul te dund gi fukki at yi nga njëkk am wala fukki at ak juróom wala ñaar fukki at defuloo ca dara boo dundee itam juróom-ñett fukki at daanaka fukki at yu mujj yi doo ci am kàttan ba mën cee def lu am solo diggante bi nga mën a jaamoo itam soxla yi bari na itte adduna yi bari na da nga tàyyi da nga ñàkk di wuti da nga ittewoo yu bari ba tax na la nga ci waroon a jaamu it doo ko mën a jaamu kon nit ki bu seetee ni jamono gàtte ni mu xate ni dundam gàtte dana wattandiku yu bari te dana góorgóorlu fa mu bari neenal jamono tax na nit ki war a wattandiku kon perte na sàmm ndax ñàkk a sàmm dana yàq jëf ni ko añaan di yàqe suñ boroom dafa fonk jullit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fab loxoom teg ci kaaba gi ne ko yow tabax bii ñu tabax ngir yàlla tabax la ci yàlla di jëm si ci yow ngir yàlla toj la ñu tabaxaat la ma toj la ñu tabaxaat la ba muy nang bi moom a gën a lor benn yoon benn jullit kon lor jullit ndax dañ ne xormatul mumini azamu min xormatil kaabati war may jullit moo gën a màgg war may kaaba gi
juróom-ñaari cër yi mu dénk te dina ko laaj ëllëg nu farlu ci sàmm ko te nu yaru wattandikoo lor jullit boobu bokk na ci bul toppatoo ayibi jullit ñi bañ nañ ko ba ne sax booy dugg ci néeg yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha booy dugg ci néeg bu dul sa néeg na nga tàggoo bañ na la duggal wala day tubaab la ñu amee foofu dañuy fëgg koŋ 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 ñu ci bari ñenn ci xale yi buñ ne bismillahi duñ xam ne dañ leen ni ngeen dugg ndax tàmmuñu ko entrée wala oui la ñu tàmm ñu soog a dal di dugg bala ngay dugg ci néeg bi nga moomul hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha buñ ne lee dellu ca gannaaw day waa ji mooy baadoolo maa ngi ñëw di ko nuyu bëgg mu naan ma dellu ca gannaaw wala ma demal dama jàpp yow moomu yaay baadoolo ndax nit ki dana am diggante yoo xam ne du bëgg ko ubbi néegam dugg suñu borom wattu loo nanu lool laa tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum xayrun lakum la'allakum fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha hatta yuzana lakum boo fekkul kenn ca néeg ba it bala ngay dugg naka moom néeba wala ña sës ci moom ne la duggal wa in qila lakum urji'u farji'u wa azka lakum laysa alaykum junahun an tadxulu buyutan xayra maskuratin fiha mata'un lakum néeg bi nag boo amee loo fi denc te kenn dëkku fa aayul nga dugg see bu fekkente ne nag yow néeg bi moomuloo ko sa mbokk moomu ko mbokk kat buñ ko dee wax ñi la gën a jege tax boo duggee ñu ne la bismillahi duggal wala entrée ba nga dugg na nga gàttal sa bët bul xool fu nekk mën nga faa gis loolu nit ki bëggul woon bëgg nga gis ko wala tujil fi bayti gayrika al basar xawfa tilaa'i awratin fihi satar wala fihi satar moom borom néeg bi loolu lépp bëgg nit ki maandu bañ a lor jullit ndax bët dañ koy bindal bàkkaar ci li mu xool te day def tâche ci xol nit ki di ko fàttaliku mën na koo lor ci jëfe ko qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum ma yasna'un wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna ila akhirih yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit ñi nañu gàttal seenu seet te ñu wattandiku seen pej bàkkaar yu bari bët moo koy xëcc ndax bët mooy xool ba gis li nga bëgg te daganul mu dugg ci sa xol nga toppatoo ko fexe koo wut ba jëfe ko yaghuddu min absarihim bët lu bokkul ak bàkkaar yooyu sax yi ngay xool di ko ittewoo day fat bunt yi nga xam ne mooy bunti xol yu ubbi ko jëm ci leeru yàlla wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna alquran nee na waxal jullit ñi jigéen ñi nañu wattu seeni bët ñu wattu seen bopp waaye seen rafetaay seen taar seen maanaam seen toilette seen yére buñ ko wan ku dul seen borom kër mu doy waar nga foofu sunu mbokk yi ñu si bari bala ñuy bu ñu nekkee ak seen borom kër bu ñu sol lu rafet duñu toilette duñ defal bu ñuy génn nag nga xam ne mbedd may leen di xool dañuy ragale génn ñu naan waaye ak salte waaye kii de moom nii la mela waaye xam xanaa mbubbam mi miin Louga la mbubb mi nga xam ne bis bu dee moom rek lay sol waaw soxna si balay génn xam ngeen ni góor ñoom duñu takk or bi ngir bëgg a génn yenn toilette yi du leen ci fekk duñ ci xeesalante duñ ne mbubb sàngam de moo xew ñu lépp dajale seen kii jënde ko ñeent fukki junni sol ko ñaari yoon ñu ne xewi na ñu sànni ko fële wut leneen lu gis ko ngeen jéggal ma wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ila axirihi loolu moo waxoon ci mbubb yu seer yi lu nekk ngi ci puukaree ngi ci yàq ngi ci yàq alal xaram na
sallallahu alayhi wasallam nee na wa laqad nahaytukum anil qiili wal qaali wa kasrati su'aali wa idaatul maali tere naa leen ba tey nettali nee nañu ak wax nañu ne nangam ak laaj alal nit ki ak yàq alal laaj moom lu ñu araamal la dañ ko araamaloon daganal ko nag ngir contrainte maanaam li darurati nit ki bu fekkente ne am na mbubb am lu mu jiitloo am lu mu sol ci dàll fekkee ne sedd bi metti na mu am mbubb mu tal am li ñuy wax tuile wala yooyu léegi mu bëgg a dem dëkk sàngam amul paas te mënu koo dox yoon may na ko mu ñaan mbokk jullitam waaye bu mu ko lor gi mooy xamul am na wala déet li tax ñu tere laaj ki ngay laaj xamuloo am na wala déet ndax ki nga laaj bu la joxee te fekk lim la jox dafa rus rek rus na la delloo waaye mënu ko lam la jox daganul ci yow riba la bu la joxee ngir njistal lam la jox daganul ci yow riba la fekkee ne dafa la jox ngir puukare wanu lam la jox riba la daganul ci yow moo tax laaj ak tege lu tiis a tiis lu doy a doy waar la li gën ci nit ki lim la yéene benn yàlla tax mu di la dimbali ngir yàlla wala mu seet ne jaar na wala nanga mu yëkkati ko jox la loola moo dagan moo teey al aklu bi diini bi shifaati lu xaram la riba la te nit ki bu lekkee lu léwul ci biiram du julli guñ nangu du woor koor gu ñu nangu te la mu lekk na loola demee rek ci loola la koy xañ ni nga xamee boo joxee addiyee nit ki fa mu dugal addiyee ja foofu la sa xol di nekk ba faaw bu ko defee ci loo xam ne lii lu xaraam la sa xol ci lu xaraam loola lay nekk ba faaw bu dee duñ sib noonu laaj bi nga laaj nag ki nga laaj mu rus mun la ñàkk a jox lii mu yëkkati ko jox la lor nga ko lor ju metti lu mat a wattandiku la kon doomu aadama bi ngir mu wattandiku xaqi dëkkaale ak way xam ak mbokk lu diis lu ñu njëkk a tere la luy naajeel nit ka ca bis penc bi la lu ko fay yàggal lu tiis la jëw ñëw gën koo bon te kii jëw la nit ka def ba mu di ko jëwee jëw gi mu def ko gën a bon yaa ko fi bàkkaar ki nga jëw yaa ko fi bàkkaar ndax la mu def rawat na bu fekkee ne dafa def bàkkaar boo xam ne ci moom dong la digganteem ak yàlla la loolu ci benn jullit sa yoon nekku ca ndax yow doo muxtasib doo qaadi bay àtte mbiri jàmbur digganteem ak boromam la boo ko mënee laabire ci waxin woo xam ne du ca mer du ca am naqar da nga ci am tuyaaba waaye boo ko waxee sax waxin woo xam ne day mer ba di ca xulóog yow na la lislaam sante nga waxe ko waxe woo ko ni adduna bi dund ci dundinu jullit mooy tax a mucc ëllëg mooy tax sukuraat sedd mooy tax traayu bàmmeel neex ba borom du yàkkamti sax yowmal xiyaam ñëw mooy tax bu bis penc baa boo xamee ne bàmmeel bu nekk fett na ba ña ca tegloo woon ñëpp kenn ku ci nekk jóg taxaw fëgg sa bopp yël bu poussière bi jublu penku aw yoonu bis penc bi bu keroogee dekki win yi dana wuute lool dana am ñu waaj ba jekk bu ñu dee góor takk seen or ak seen jama seen jigéen takk seen or ak seen jama bu ñu dee góor sol li gën a rafet war lu gën a rafet jëm ca bis ba jëm ca béréb ba waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy am tubéy rek ak sous-vêtement nga gis ñoo xam ne duñu am tubéy silib la ñuy sol ak sous-vêtement am ñoo am duñu am sax sous-vêtement silib kese la ñuy sol am ñoo xam ne xaaw fa lay wëñ la ñuy takk seen digg ba bay yéeg xar yi topp si ñoom di leen ree naa ne yéen de waaye ban nekkee àdduna ku ci am ñaari mbubb sax wala ñett rek da nga naan man de dama rafle maa ngi ne wa nga ne bëy te nun bëy yi nun yàlla suturaaloon nanu ndax saxal nanu karaw jox nu geen nuy lacc laccal yéen nag tey jii dañ leen di ree ndax dara taxu leen waaw ngeen jéggal waxtu yi jotagul ba tey ana 10 minutes des na lu bare bare lu bare bare léegi fukki minutes waaw kon jëw noonu la bone teg nit lu tiis lu ko naqari noonu la demee moo xam da nga ko koo wax
wala da nga koo jëfe wala nga jëf ko ci alalam wala ci noo ko mën a defee rek li ci gën a bon lépp nag rëy li muy bon bon añaane ko yées añaan moom mooy jullit wala bindeef mu am dara yéene woo ko nga xam ne soo sañoon nit ki ñàkk loolu wala soo sañoon mu dee loolu lépp nag xol bu ràpp moo koy yóbbe nit xol bu ràpp mën na yóbbe nit lu bari xol bu ràpp mooy ban xol bi nga xam ne duñ ko dundaluñ ko ci fàttaliku yàlla tudd yàlla fàttaliku dee fàttaliku tiraayu bàmmeel fàttaliku yi xew ci sa kanam lépp fàttaliku suñu borom ni mu la jekkoo te la ni waxtu wu ko soobee mu naj la tabal la safara ak ayib yi nga am yëpp benn bu ci nekk yóbbu na la safara nga fàtte ko di xalaat ayib bi jàmbur ayib bi keneen di ko liñitu di ko gëstu rawatina nga di ko wax lamiñ woowu doon wax loolu bu keregee ki nga doon wax lu bon li ñu jox ko paaka nga talal sa lamiñ yi mu dagg ko ñu saxalaat lamiñ yi nga mu dikk si dagg ko ba baat yu toll ne la nga ko doon jëw jeex rëy day alak nit ki yóbbu ko safara añaan nag day yàq jëfi nit ki lépp ba noppi yóbbu ko safara ndax dangaa noonoo xéewalu yàlla gi mu wàcc ci àdduna lim ci def neexu la lim jox nit ki neexu la nga feeñal ko xol ma ne xol bu ràpp boo xam ne ngëm nekku ca boo xam ne ragal yàlla nekku ca boo xam ne xalaat kiraayu bàmmeel nekku ca mooy kañaan di bon bon bu gën a rëy jëfe ko nag rawati ca waa ji nga xam ne ci xolam am na añaan waaye góorgóorlu na ba du ko jëfe mukk kooku garabu añaan sax na ci xolam waaye dagg na car yëpp bu continuer di gor rek day dem ba set bu continuer di gor day dem ba set naka noonu mboolem ayib yëpp doomu aadama bi mën na koo xeex ba dindi ko ci boppam ba mu deñ ni ma ko waxee woon rek ni nit ki nu nekk mën na koo mel lu dul al ittiba mooy ko suñu boroom jële ca biir lëndëm ga ca biir mbooloo mu lëndëm ma ca dëkk bu lëndëm ma xëcc ko ba mu dugg si ci leer gi ci lu dul lenn lu muy jëf mën na fekk sax mu doon jëf lu bon kooku moom ñëpp xajuñu ca kenn du ca wékk sa xel bay def lu la neex ndax bari wuñu ittibaa mu mel ne kaawu Seydina Omar radiyallahu anhu mi nga xam ne rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko taxoon a jóg mu dem far tuub mu mel ne Omar ibn Wahb mi nga xam ne rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko taxoon a jóg mu dem far tuub mu mel ne Hind bint Utbata soxna mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyan mooy soxna si Abu Sufyan mi nga xam ne dafa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ Seydina Hamza ba biñ ko reyee mu neexal Wahshi mi ko rey lu dul jeex ñëw jigéen ñëpp topp ko muy xuuf noppi jullit ñi di xuuf seen bakkan xuuf seen tuñ def ci njara def ci teqalma def ci caq ak ci Seydina Hamza ibn Abdul Muttalib fi mu tëdd mu xotti biir bi luqi res bi di ko yëy ngir soxale ko bi mu koy yëy tuuti ci deretu res bi jàll ci biiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bañ na nee na du boole safara ak dereti Hamza ci biiru Hind ittibaa mooy loolu suñu borom moo koy defal jaam bu ko soob du caa génne kenn ku nekk war nga ci def sa xel ne naa xaar ndax dañu ne damay muñ ba suñu borom jubal ma alaamatu shaqaay mi ngi ci Laxdari yi mandargam texee di la est-ce que dafa war a sàkku sabab yi ngay fàttaliku gaa ñu baax ñu bu ñu leen di waxtaane ngay gis li ñu defoon ba àgg fa ñu àgg nga di leen roy ndax koo xam ne sopp ko rek mën na tax a mucc ñu mel ne saxaaba yi nga xam ne ñoo doon xeex ba lislaam taxaw nga xam ne gannaaw yàlla bu dul ñoom ak yonent bi lislaam du agsi ci ñun kon kenn ku julli am nañ ci seen wàll ku woor am nañ ci seen wàll ku jihaar am nañ ci seen wàll lu nit def jaamu yàlla bu nit def rek am nañ ci seen wàll ndax ñoo tax nga def ko gannaaw yàlla bu dul woon ñoo moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf nit mën leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aji ci tabeek suñu borom bi rek ku ko neex mu defal la lu ko neex ñi mu def yonent ba mu leen def yonent defal guñ ko dara waaye nag pour jëf yoonu jëf moom yomal xiyaam kenn mënu cee jot saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne leen kenn ci yéen bu amoon or ak argent jóor ko ci suuf si ba dendu suuf yëpp fees itam mu def ko ci yoonu yàlla du jot genn wàllaatu kenn ci sama saxaaba yi ci jëf ñooñu nag bëgg leen rek mën na sowe nit ki ak ñeneen ñu sës si ñoom te ak ñu si ñoom ak nit ñu baax ñi suñu borom di tànn indi leen ci àdduna ngir ñu nekk buntu yërmande yàlla tabaraka wa taala
nga di toppatoo xeñtu dundum ñooñu ak nañ daan doxale di leen roy di sa góorgóorlu di digle lu baax di tere lu bon nekk ku ragal yàlla ci biir ak bitti ragal yàlla boo wéetee ragal ko boo wéttali ko ragal ko boo wéree ragal ko boo tawetee ragal ko boo amee ragal ko boo ñàkkee ni ma waxoon rek nen na jullit bi moom lay def bu ñàkkee gëm ne ñàkk gi ka li tax suñu borom def ma ko dafa bëgg bu ëllëgee ma bokk ca ña gën a woomal ña gën a jekk ñam gën a teral boo amee it ne suñu borom li tax mu jox ma lii dafa bëgg ma gën koo jaamu yàlla am kattanug jaamu yàlla am kattanug fab sama alal def ko ci lislaam am kattanug julli am kattanug teral sama julli sama jëmm ji nga xam ne moo niroog jëmmi yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit bi kon lu ko dal muy lu neex muy lu naqar nekk dana ko taawile nam gën a ba nga xam ne du ñeek ku amul du ñeeki wér du ñeeki jekk du ñeeki man du ñeeki tële jullit du ñeetaani jullit du añaan nag kuy ñeetaani léegi nga añaan nee ñu ñeetaani dagan lu dul ci ñaar ñi jëmm ji nga xam ne suñu borom daf koo jox wërsëg wu yaatu mu di ko def ci lislaam nga ne man de bu ma amoon li kii dem ak maa ko ñee bu ma amoon loolu ma itam def ko ci lislaam dana am kon yool bu bari loolu moom dagan na da nga ci am tuyaaba sax nit ki dafa am xam-xam bu bari jëmee ko ci yàlla rek fu mu toll nga ne aka neexoon ma xam lu mel ne lim xam jëmee ko ci yàlla di def ni muy def ba faaw rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeetaane ci ñaar yooyu rek la dagane waaye daganul ci leneen te lenn lu ci nekk yàllaa tax liñ koy def ci yàlla bu ko defee am nga yoonu kooka ndax boo ko mënoon def ko bu fekkee ne li nga wax dëgg la ci yow. waxtandiku njistal mooy jëf ngir bëti nit ñi njistal xatar la ndax boo déggee ñu ne al aklu bi diini lekk ci diine nit ki dafa am du diine am lu diine te lu dëgg ci moom di julli di woor di wax lu baax di def lu nekk ba ñu jàpp ne kii ku ragal yàlla la te ku ragal yàlla ko jox sa alal yool ba dana rëy nga yëkkati sa alal jox ko ngir loolu te la tax nga jox ko nekkul ci moom mooy al aklu bi diini wal aklu bi shafaati da ngaa am daraja man cee xett li nit bu ci laaj maanaam naa la intervenir ba nga am sa lii nga bëgg jox ma nii moom al aklu bi diini la ñoo yem loolu lépp lu ñu tere la ki nay roy kon ma ko waxee si gaañooñu gaa yi yàlla yooyu nga leen di roy fu mu toll rek mu sang yu tedd yu baax yooyu la ko tàmbali si ñu jiitu woon ba fi ñu toll ñooñu nga xam ne bi ñu kenn ku ci faatu asamaan si dana la jooy suuf yi jooy parce que suuf boo ma sa jaamoo yàlla dana la jooy di la ñaanal bu yomal xëyaamee mu sedd la asamaan si noonu ñooñu nga xam ne dañoo mujj di barkeb adduna bi di barkeb mbindeef yi di alamul huda di tegtali ragal yàlla ak jub di xamle sàmm ak fegu moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al barakatu a'lamana allahu ma al akabiri barke suñu borom def na ko ca gaañu mag ña kon ñooñu sàkku barke ci ñoom yomb na nga tagg leen ni Sëñ Tuubaa defee ci xoqa gaa yi yàlla yooyu ni ko waykat yooyu yëpp defee ci ndax ñoom duñu doy lu mukk fépp fu tuyaaba nekk rek daañu ko wuti lu baax doo ci doy lu mukk lu bon bu ci xeeb dara ba jël ko kon albarakatu ma al akabiri nga xam ne ñibbi nañ ci seen borom suñu borom teral leen teraanga joo xam ne xel mënu koo xalaat bët du ko gis mukk nopp du ko dégg mukk ndax li nga xam ci adduna lépp wuute nag la foofa adduna bu ñu waxee ne alaxira da nga fa am lem da nga fa am soow da nga fa am sàngara mooy rek li nit ñi bëgg fii rek ñu tuddee ko tur yooyu waaye lu dul tur yi xéewali àjjana bokk li ko xéewali adduna yi amul dara lu bokk ci àjjana lu ñëw fii ci xéewal waaye comme nit ñi loolu la ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashir anbiya umirna an nukallima ala qadri uqurihim nun yonent yëpp suñu borom daf noo digal nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir wax ak ñoom ngir ñu mën nu dégg waa ngi naaw rek kon nag aywa bismillah kon nag foofu la yàlla yemale waxtaan wi nanu ñaanante yéenente jàmm te dal di àgg ak jàmm bismillah xayril bashari fa shurb bil mutahhari yakuf kaydal murxami sëñ ko wax na ko ci gis bu nee na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy waxtaane
rawatina guddi gàmm def ko ci ndox naan ca ndox moomee dana fekk bi xam seytaane mi ñuy toroxal kon taf li leen ci loru bañ a àgg ñu def ko ci paan def ca ndox yéen waaye yow kon nanu ñaanante garde ko bu ñu ñaanante te jógal jàmm astaghfirullah la quwwata illa billah wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa sallam taslima وترفع لنا بنتك على درجات الطلب في الصوم